salam alaykum salam alaykum gaay anuma la boss day negri vidéo bi dama ko def pour wax ak Youssou Ndour papa Youssou deug la kilifa nga dan lay respecté mais papa Youssou yow yaay kan ba taxaw Sénégal nga né yow do fay impôt yow yaay kan Youssou Ndour am nga RFM am nga TFM Youssou Ndour yaangi ak yenen entreprise bo xamanteni gaay xamuñu ko Youssou fayal impôt Macky Sall ndeysan dama ko yeureum sax ndax Macky bu démé balay faylo impôt xam nga Macky waxon na dañuy auditer a ngone lour xol xaaliss bi fu muy dugg rek nga indil ko problème Macky ruux wo media yi ñepp commencé critiquer Macky Sall mu recevoir la ngeen jubo wat yaangi deg lool dafa yomb del fay impôt deug la da nga wara fay impôt yow milliardaire nga musicien nga nga da ngay def musique am nga xaaliss yaangi ay milliards wonel jeunes du Sénégal bi ne yow Youssou Ndour milliardaire nga Youssou Ndour da nga wara fay impôt da nga wara fay impôt Macky dama ko yeureum ndax Macky dafa gaaw ruux Macky président du kaw ki gis nga Macky ah li ngay def ni yaangi deg ci la len jeunesse bi rawé yaangi deg bo yemalé ñepp def len comme ben ñepp dañ lay bëgg waaw gaay yépp yow lañu voter lat nga nek président wa mais bu fekkenté né nak ni nga continuer mom yow ak jeunesse bi mom moy lolu quoi du ngeen mëna def parce que impôt yoyu nonu ngay téré ñom Youssou Ndour ak ñeneen ñu fay ko impôt yoyu nonu waron na yor jeunesse Sénégal ba kenn duggu ci gal ay milliardaire nak bu len yeureum nan fay impôt lini fay impôt nga récupérer ko am foko duggal su ko defé jeunesse Sénégal bi du lu jaar ci gal yi kenn du dé ku ne di nga am parti bo xamné dañ ci mëna liggéey wala lo len mëna jappalé sa way yeureumane nak yeureum len Sénégal yeureum jeunesse bi Youssou ma jigen Ndour fayal impôt Youssou il est l'heure de payer les impôts fayal impôt da nga wara fay impôt ci bopam ku loko waxul dalay naxa fayal impôt fofu la yem nak